Imaamul Ghazali nee na wax li muy yàq li tax sëñ bi ne dama ko ragal yàllaa tax. Imaamul Ghazali nee na li wax di yàq poosam mënu koo yàq ci biirum nit poosam day rey ki ko lekk mu dee rek mu yam ci moom waaye wax day dem fii ba addunay tukki rawatina jamono juy xew léegi ak li mën a denc ay wax lépp te nee na nag kii wax ki koy déglu moo tax muy wax su ko kenn nanguutu déglu du am fu mu waxee li aw ñam di yàq ci biirum nit ci moom lay yam mën na koo rey su yàqut ci moom dara it ci moom lay yam waaye fa muy mujj ak ñam xamees na ko fi aw ñam di mujj xam nañ ko du fenn fi aw ñam di mujj moom du fenn moom kenn bëggu fa dëkk nee na li aw ñam di def nag ci biirum nit rey ko mu faatu moo gën a néew lor ndax ci ki ko lekkoon dong lay yam muy fosam waaye wax nag dafay des girib dund aw nit ñi bari mën nañu ñëw fekk ko fi ndax am na yàlla ñu nett naa yonent sangam wax na xaalu li Firawna ñaata at la boobaak léegi te la Firawna waxoon Seydina Muusa tontu ko ba léegi ñu ngi koy waxante waxaale woon li fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaar ci ay wax kon boog li tax sëriñ bi ne moom daa ragal wax ndax ki ñuy wax ragal waxal ñaar la muy ki xam ak ki xamut bokk yi nag ki xamut moom lañu war a dimbale di ko jàngal wax na itam ci tombam ñaareel bi ne bu sañoon duñ naagaloo nit ñi duñ si leen naagaloo ci ne yéen ñëpp àjjana ngeen jëm wala da ngeen am lu baax kese mu yomb lool ndax xadiisu yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam la jàng ne yonent bi nee na kenn du dem aljanna ci jëfam waxaale wuñ ko defu dara amu ci kenn ku jëfam mën a yóbbu aljanna ak lu bari ñu ne ko déet xanaa yow kenn bokkoo ca mu ne may digg ba man mii di wax ak yéen rasulullah yéen mën ne yàlla laay yaakaar gannaaw bu ma defee li ma jàpp ne war naa ko def ba noppi la yadxulu ahadukum aljannata bi amalihi qaalu wala anta ya rasulallah qaala wala ana illa an yatagammadani allahu bi rahmati kon boog li sëriñ bi moytaloo nit ñi mooy ay waxtaankat nee naa lislaam soxlawu ko lépp baax na am na ñu ci wax naan sëriñ bi nee na ko aju ci moom sax. dal leen ak jàmm ci seen chaîne bii di ANR TV ngir mënti am suñuy vidéo fu ngeen mënti nekk dangay abonné te bës cloche de notification bi ngir am suñu yeneeni vidéo yu ñëwagul jërë ngeen jëf.